nee ñu bukki dafa dem jàngi droit waaw ba mokkal ko lool mu ñëw xarit yi ni ko dangay wut cabinet mu ni déedéet duma ko def ñu di ko soow ba mu ne d'accord na ñu dem ca yaay ja wax ko yaay ji soow ko ba mu ne d'accord na waaye taxul mu def dara dina def daal ku mu yëg sa soxla dana jaar ci suuf diggal la loo xam ne soo ko defee rek di nga am satisfaction waaye kenn du ko yëg nag ba mujj daal nguur gi ne am na kuy saboté te kenn xamul kii kan ndeke bukkee moom amul cabinet waaye mu ngi toog këram rek ku mu yëg ne am nga difficulté mu ñëw ni la jaaral fii jaaral fii jaaral fii jaaral fii ñuy seet kan la di seet kan la ba ñu ni bukki la ah buur ni lu ngeen ci xam ñu ne ko sàkkal ko pexe rek conseil yam yëpp wax ko loolu waaye ka ci gën di xaleel ni ko boo ko defee te xere ñu woloo ko de dana indi musiba ci dëkk bi ndax kat bare na ko mu dimbali mu ni ko anam naka lay def mu ni ko danga koy def subjectivement dangay wax ni danga gént ñu ne la nanga rey ku sant Njuur bu ko defee sécheresse bi dana deñ mu ne waaw kay waay boobu de ma baax mu ne ko te danga koy organiser itam kenn bañ a xam lan la waaw boobu de baax ñu dal di commencé invité rab yëpp ñu jël ñaari kayit bind ci njuur conseiller bi loolu la ko digal mu woo chef protocole bi ak benn gendarme ni bi ñu invité rab yëpp mu ne da ngeen di téye kayit gi bañ ko ubbi ku ngeen nuyu rek laaj leen ko santam bu leen waxee santam rek ngeen xool kayit gi daal di lemaat ni ko waaw ndeke kayit gi njuur lañ ci bind nit ku ci santam nekk rek ñu rey la ndeysaan ñu daje ganaar nuyu ko mbokk mi sant ba mu ne amat sekk laa sant ndeysaan daal di seet kayit gi ni kaa waa sekk daal di randu tuuti gis jàmb mbokk mi danga def waaye ci tàngaay bi ak ngelaw li sant wa mu ne man Jóob laa sant dakaa Jóob daal di dox tuuti yem ci gëléem kilifa gi dangay def ci suba si waaye nanga sant mu ne man Saar laa sant dakaa Saar jóge ci yem ci ñey kilifa gi danga sant waaye mu ne man Ñaŋ laa sant Ñaŋ tabarkalla Ñaŋ jóge ci yem ci lëg mbokk mi la nga def ci suba maa ngi sant yàlla sant waaye mu ne man Seen laa sant seen tabarkalla seen dal di seet kayit gi dal di lemaat ñëpp ngi taxaw di seetaan ni ñëw ci gaynde
asalaamaaleykum kilifa gi na nga def santoo man Njaay laa sant nga xool kayit gi lemaat fekk bukkee sës ci moom ñëw ci bukkee ak kilifa gi santoo waaye mu leen man Wàdd laa sant ñoo xam ne affaire bi yàqu na walla ndeysaan bi ñu demee nag gendarme bi dellu si ni ko waay yow xarit nga ni na nga sant mu ni ko man Wàdd laa sant mu ni ko man defe noonu jur nga sant mu ni ko ah yow ki ñu ma tudde nga ma jaawale ñu dem wax ko buur nag ni ko affaire bi daal lay joué na mu ni kon nag nañ ma wol bukki mu ñëw ñu woo bukki mu ñëw mu ni ko dama bëgg nga nekk sama conseil sama premier conseil mu ne ko nangu naa ko waaye ci charte mu ni ko ban charte mu ni ko nga dàq sa conseil yëpp mu ni ko d'accord naa ci parce que sonn naa lool te dañu mujj dàq ñëpp teg ko fa dëkk ba dafa mujj neex benn injustice amatu fa ndeysaan